واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بالضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ñu topp nag la seytaane doon jàng ca nguurug Suleymaan waaye Suleymaan moom weddiwul de seytaane yooya ñoo weddi daan nañu jàngal nit ñi ak njabar ak lañu wàcce woon ca ñaari malaaka ya ca Baabil muy Haaruut ak Maaruut te daawuñu jàngal kenn te waxuñu ko ne nun dey dañoo ànd ak fitna ak sànj kon boog bul weddi de mu am ñu jàng ci ñoom loo xam ne mën nañu caa teqale jëkkër ak jabar moo di ak njabar rekk ak njabar gi ma fa la soqee ko te daawuñu mën a lor kenn ca njabar googule lu dul ci coobare yàlla te it jàng nañu loo xam ne daf leen di lor te mënu leen a jëriñ xam nañu xel ne ku jënd loolu weccee ko ak waxi yàlla du am benn cër ca àllaaxira lañu jaay seen bakkan bon na cey bu ñu xamoon walaw annahum aamanu wattaqaw la mathubatun min indillahi xayr law kaanu ya'lamuun bu fekkoon ne ñoom dañuy gëm te ragal yàlla kon mu gën ci ñoom fuuf cey bu ñu xamoon yaa ayyuhal ladina amanu laa taqulu raa'ina wa qulu unzurna wasma'u walil kaafiriina azaabun aliim ay yéen way gëm ñi yéen jullit ñi bu leen di waxati sàmmoonte leen ak ñun léegi dee leen wax xool leen ñu te dee leen dégg ndigal xam nga jullit ñi dañ doon ci yahuud yi di leen woo ci islaam di wax ak ñoom naan leen sàmmoonte leen ak ñun te loolu dafa nekk wax ju ñaaw ca yahuud ya naan dafa nekk lu mel ne aw saaga ci yahuud yi seen làkk ñoom ñu ci daan nag ree di ci ñaawal jullit ñi moo tax yàlla ne leen bu leen waxati mukk sàmmoonte leen ak ñun mais di leen wax xool leen ñu te dégg ndigal mbugal mu metti mooy dal ca kaw way weddi ña maa yawaddu alladina kafaru min ahli alkitaabi wala almushrikina an yunazzala alayhim min xayrin min rabbikum wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yashaa wallahu dhul fadlil azim ña weddi ca ñoñ téere mu yahud yeek nasaraan yi ak ñay bokkaale yéene wuñu leen yéen jullit ñi ñooñu
yéen wuñu leen aw yiw bu bari bu bawoo ci seen boroom wàcc ci yéen maanaam yéen wuñu leen aw yiw wàccee ci seen boroom bu bari da ngeen ko iñaane maanaam te yàlla nag moom dana jagleel yërmandeem ku ko soob maanaam yàlla ku ko soob moom la yërmandeem da ko jagleel ku ko soob yàlla mooy borom ngeneel yu màgg yi maanaam yàlla daal moom mooy xool ko soob rek mu jox la yërmandeem ak ngeneelam waaw moo xam nag iñaane la ak ñàkk la iñaane ci yam waaw moo tax mu jox ko jullit ñi ñu weddi nag ak way téere yi ñoom yéene wuñu ko jullit ñi waaye moom ci ñoom lay metti rek mais yàlla mu ay mbiram joxe na ko ba pare